problème bi nag fi ñu ma commencé écarter ndax man avant maa nekk en état jël naa couronne bi gagné naa Miss bi ba mu am ay 5 mois yooyu ma topp leen di leen laaj liñ ma war a jox et tout. Benn jour si lañ ma woo benn activité fii ma ñëw Dakar Diamniadio benn activité bu ñu doon def foofu ak Macky Sall je ne sais même plus ban kii la woon. Léegi bi ñu jógee ci activité boobu ci lañ dem Radisson bu Diamniadio ñu reer def lépp ak xaritam yi fa nekkoon ay xaritam lañ daal ci cérémonie boobu la ñu ñëwoon aussi ay xaritu Amina lañ. Bi ñu reeree toogandoog ñooñu reer ba pare ñu war a dem tëddi ñu yéeg war a dugg suñu chambre tëdd mu ne non non nañ leen dem ci suite ñooñu. Ci lañ demee ci seen suite toog di waxtaan man maa demoon Amina ak Alberta Diatta mooy Miss 2019 bi ñun ñett ñoo àndoon. Biñ demee ci suite ñooñu tamit ñett ñi ñu toogandoloon di reer ñoo fa nekkoon ku nekk toog. Am kenn ku ñëw toog sama wet loolu yëpp sax liñ naan booy nekkee ci interview pression beeg yooyu di nga am yoo wax am yoo fàtte si la kooku ñëwee toog sama wet commencé di wax man comprendre ma woon sax li muy wax ndax anglais lay làkk te ay anglais sax leerul ay naar lañu. Mi ngi noonu si laa jëlee sama téléphone comme xaw ma yooyu noonu te ay inconnu lañ ci man ñu toog noonu mu commencé di wax ba jël sama loxo sax commencé di ma caresser. mu jëlaat sama loxo ndànk nekk ci sama téléphone si la Amina ne waa Fatima nan ngay toogee ak ay autorité teniroo leen compagnie waxtaanoo ak ñoom nga sëgg ci sa téléphone di ko manipuler ma ne ko man kat ñii li ñuy wax comprendre ma ko en plus kii man li muy wax sax xaw ma ko mi ngi toog di wax mais man li muy wax daal comprendre ma ko mu ne waa baax na si lañ toogaatee noonu di waxtaan ki toogaw nag Amina kenn ku góor ki nekkoon ak Amina ndax dañ ko ni ma ko démb may def interview bi noonu la ma ko kooku waxee mu ne ma maanaam daal da ngeen toogoon par couple ma ne ko mën nañu wax loolu ndax ku ci nekk dem nga ci kenn toog fa ku góor ki toogoon ak Amina ne débarrassé table bi nekkoon foofu ne naa yéeg ci kaw table bi fecc loolu yëpp sax nag waxuma ko ci interview bi ndax comme ni ma ko waxee pression beeg yooyu et tout mooy loolu dangay wax di fàtte yenn yi ñu ne naa yéeg ci table bi fecc ma ne leen yéeg ci table di fecc pour lan ñu ne ma yéegal fecc ambiance Amina ne yéegal ma ne ko non du ma yéeg fecc ñu insisté mujj gi ma ne leen mënuma yéeg fecc mënuma fecc en plus sama tànk day metti ci lañ toogaatee noonu après man par la suite comme ni ma defoon rek ma sëgg ci sama téléphone di manipuler et tout bi affaire bi jéggee dayoo nag Amina ne ma waa Fatima comme que teniroo kenn compagnie yaa ngi toog sëgg ci sa téléphone ma ne ko waa kon mën naa tëddi ndax après kii ñëwoon toog ci man dafa mer bu dee dem tëddi bi ma toogee man kese Alberta toog fee di waxtaan ak kooku Amina tamit même chose bi ma toogee ba affaire bi jéggi dayoo ma ne ko kon mën naa jël sama carte dem tëddi mu ne ma waa comme que amoo fii njëriñ kay teniroo kenn compagnie mën nga tëddi si laa jëlee carte bi dem tëddi bi ma tëddi jee ba ay 3 heures du matin yooyu la Alberta ñëw dugg si indi benn montre en or la xawma lan di ma ko wan loolu yëpp waxuma ko ci interview bi te dama koy réccu mais comme que wax dafa jot moom nañ wax lépp mu leer ci la Alberta ñëwee ci chambre bi indi montre en or xawma ne ma gis nga lii de kooku moo ma ko jox nee na mën naa génn ak moom xawma mën naa nekk ak moom te Amina sax du ko yëg lu mu bëgg mën naa la koo defaral lu ma bëgg mën na ma koo defaral ñu nekk te Amina sax du ko yëg Alberta moo ma wax lii li may réccu nag mooy booba xaw ma woon li xew mënoon naa ko enregistrer wala ma jéem a wut preuve boo xamante ni ndax ay seen lépp dañ koy calculer aw ma benn preuve buy firnde loolu mais Alberta moo wax loolu sama nopp ak làmminam ci la ñu kiiwee tëdd noonu ba suba Alberta ci la ñëwee tëdd si ñu tëdd noonu ba suba Amina moom bi ñu demee gisaatuma ko ba ci suba si la ñëw suñu suite fi ma fanaan man ak Alberta ñu ndekki dellu si Dakar jour boobu dañu waroon xëy sax voyager dem Maroc si lañ dellu see Dakar bi ñu ñëwee Dakar ñu toog coordonnateur bi ñëw ne ma yow Fatima yow yaa def li ñu wax yow yaa ko def da nga toog ak autorité ay personnalité sëgg ci sa téléphone faale woo leen waxoo ak ñoom et tout ma ne ko ah man de comme ni ma ko waxee man ñooñu li ñu doon wax comprendre ma ko te effectivement sax maa ko def ndax nekkuma woon à l'aise moo tax ma sëgg ci sama téléphone di ko manipuler mu ne ah kon Alberta yow daal yow yaay nandite bi yow laa gëm de
tourné ne Amina kon pas de voyage. Amina ne ko waaw pas de voyage ndax man moom xale boo reewee xam naa fi ma lay xaaree. booba maa ngi dagg samay cours ñëw ndax dañu wax sama yaay ne dañu war a xëy dem Maroc. si laa si ne Tonnet ne ko kon mën naa jël samay bagage dem ñibbi ndax suba dama am cours comme voyage moo ma fi indi woon te voyagé tuñu kon mën naa dellu Fatick. ñu ne ma waaw boo fi toogee yow yaa fi bàyyi sa bopp. problème bi foofu la tàmbalee ñu écarté ma faaleetuñu ma lijjanteetuñ ma comme ni mu koy waxee rek dama réew ndax moom moo toogoon fu nekk di ma défendre nekk man dama yaru dama calme bokk na ci critères yi tax ñu jël ma et effectivement du li may wax moo tax mais xam naa ni yar nañ ma fiñ ma war a yaree am naa respect ci nit et tout foofu la problème bi demee foofu la problème bi démarré. mi ngi noonu kanta ak révélation bi sama yaay def aussi dëgg la comme ni mu ko waxee xaw ma lan moo xew xaw ma man ba tey xaw ma lan moo xew ndax dama ñibbisi di feebar di tëdd ko jóg feebar yu ndaw yooyu bi ñu ma njëkkee yóbbu comme ni ko sama yaay waxee ci interview bi dañ ne début fibrome la. mi ngi noonu après par la suite si la ñuy jóg di daanu di dem hôpital ba après par la suite si lañ ne dama nekk en état ba maa ngi ci 4 mois. mi ngi noonu fii nag Sénégal la ndax yaakaar naa ne sama saakar duma ci nekk dégg ci lu nekk ñu may saaga di ma xas lu nekk ñu wax ma ko ci may wëlbatikuwaat waxuma sax sama famille samay yaay samay mbokk waxuma sax ñooñu mais man may wëlbatikuwaat di joxe sama bopp pour di ëmb ñëpp di ma xamal noonu daal la demee. mi ngi noonu fu mu ne nii dangay wax sax ba dangay fàtte doo xam lan nga war a wax et tout coow li bari na instant yi li ma doon bañ yépp am na ndax sama dignité ñëpp xamal nañ ma looloo taxoon may nëbb. mi ngi noonu nanguwuñ dem fenn ndax bi interview bi sama yaay def bi mu génnee rek suñu mbokk yëpp ñu ngi woote di dal suñu kaw naan waruñu woon a def interview bu dul dara ñu sàmm sama image ndax ëllëg war naa am famille et tout te aussi dëgg la man loolu laa ci doon daw ak coow li amoon sama saakri yëpp ndax dama siiw du miss bi ma gañe moo tax ma siiw mais wax ji bari woon na miss bi dafa ñaaw dugg na fii génn na fii kon bu fekkoon ne lu bon moo ma tax a jóg wala damay def li may def ba leneen di ma ci fekk fii Sénégal la mënoon naa lijjanti dindi ko mais ndogal la bu ñëw sama kaw aussi ma dem ba xam ni ndogalu yàlla la ma nangu ko toog ak sama dignité noppi et tout mais dafa am yoo xamante ni comme ni ma ko waxee ci début bi ndimbal na ci fekk loxol boroom. ay nit duñu jóg di la xeexal nga toog noppi nekk sa coin te nga xam lépp ni mu demee doo wax loolu kese moo tax ma génn def interview bi mais man bu ma amoon lu ma gënal sax duma wax ndax li ma ci doon bañ mi ngi nii yépp am na sama vie fu mu nekk nii dara laa ci bëggatul ndax début ba nii la demee woon.